auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayidina wa nabiyina muhammad ibn abdillah alhaasimi alqurasi wa ala alihi wa sahbihi shawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi yeesal sama taalibe ak sama cofeele ku mbëggeel ci mawlaana abdullahi wa xadimi rasulihi sëriñ Tuubaa xadim rasul Cheikh Ahmadou Bamba. di leen nuyu, di leen siyaara, di sant sunu borom subhanahu wa taala ci tawfiix yu ñu defal bañ man di jàngale ak a leeral lépp loo xam ne luy jariñ nit la te lépp dellu ci ak tabeem ak mbaaxam. Tey nag ci mbante laa bëgg a jàngale tuuti rek, incha allah. mbante maare, mbante ci gàncax yu baax yi la bokk, moom la ñuy wax sena. arab yi dañ koy tuddee mu bokk ci acaciaires yi nga xam ne, ndax acacia suñ ko waxee saaru gurubu ay garab la, maanaam ay gàncax yu ñu dajale. ndax gàncax yi dañoo am ay famille, maanaam ay askan da leen a askanalante. bépp xeetu gàncax bu xeetoo rek ñu ne gàncax bi ci askan sangam la bokk, mooy ci groupe sangam, comme ni mu amee ci nit ñi rek ñu am ay famille, am ay njaboot, am nangam, ay groupe. lépp loo gis rek yàlla suñu borom da koo peerale. man nga gis téeméeri gàncax bokk benn famille, nga gis juróomi téeméeri gàncax wala ñetti téeméeri gàncax wala ñaar fukki gàncax wala fukki gàncax wala ñetti gàncax, sans départ rek bokk benn famille. loolu nag ci yërmaane sunu borom la, ci ak ngëneelam lu bari lim defal jaam yi ci xéewal nga xam ne mëneesu koo takk, mëneesu koo lim ndax bari gum bari. ndax bu la guub yi neexut nga jël ba ca des, su bii dëppoowut ak sa méthode yaram nga jël ba ca des, te yëpp di mën a faj. bu amul boo garab boo xam ne dafa am fële te amul fii mën naa am garab wuutu bële. nga gis garab bu am fii ci réew mi te amul ci beneen réew, waaye réew mooma danañ am garab bu ko mën a wuutu bu mbokkal. loolu moo indi jeexitandu yërmaade sunu borom ci jaam ñi. wal habbu sul hasfi wa rayhaanu fa bi ayyi alaa'i rabbikumaa tukazzibaan. wal arda madadnaaha wa alqaynaa fiihaa rawaasiya wa anbatnaa fiihaa min kulli zawjin bahiijin. gis nga ko sunu borom yàlla lim bind lépp da ko peerale, def ci suuf si gàncax gu mat, gàncax yëpp mu xeeta leen. loolu moo indi famille bii nga xam ne mooy am ci gàncax yi. moo tax bu ne acacia rek saa xeetu ay gàncax yu bari lañ yoo xam ne ñooy bokk benn famille. ci biir famille yooyu, comme ni mu amee ci nit ñi rek, ñu ne kii ci famille askan sangam la bokk, lii ci biir askan wi ci xeet sangam. noonu la gàncax yi demee. moo tax moom nag su bokkee ci acacia yi tamit, ci jins bi nga xam ne mooy xeetam, dangay demaat fekkaat ko ci biir, mooy sena boobu. ci biiraat loolu tamit dañ koy booye, arab yi dañ koy tuddee lu ñuy tuddee sajaratul fusaar aw xeet la moom tamit. ci biiraat ñu am groupe buñ ko boolewaat, ñu nag ñu tudde ko mbante, maanaam sena siamia ci gàttal, mooy mbante bi ñu xam. xañ du ñàkk bis ñu def ci waxtaan ci diggante gàncax yi, famille yeeg askan yi, ni ñuy dugalanteeg nation yi ñuy bokk ak xeet yu garab yi bokk, lan lañ mën a bokk faj, lan lañ mënta bokk faj. loolu beneen waxtaan la. waaye mbante bii nag nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ko ci Sénégal, kër goo dem xam nañ ko daanaka, nit ñi xam nañ ko, bari na ci dëkk yi fépp lay am daanaka.
lu bari ay xeetu njariñ la moom tamit ci gàncax yiñ mën a jëfandikoo la ngir faj, muy xobam yi, muy doom yi, muy bànqaas bi di bant bi, muy reen yi sax, waaye surtout xobam yii nag waaw moom dara mënu ko ci dindi feebaru sibru kase, te amul benn effet secondaire nag bu fekkee nit ki jëfandikoo na ko ci xam-xam, mooy mu xam quantité bi mu ciy jël. quantité nag natt bi ci gën a gaaw mooy li ngay togg mu bañ a foor, te ku munta natt quantité li ngay togg bu mu foor, ndax ñu bari boo nee leen garab rek dañuy yaakaar ne jël rek xëpp ci, déedéet. baxalal lu yem loo xam ne du fooraay bu muy wexe wex gu ëpp ba nga xam ne wex goo xam ne yow danga ko si gémmiñ dana ko soo ko mosee xam ne li mbante la. loolu rek mooy quantité bi nga xam ne ñëpp mën nañ cee natt. bépp garab booy togg rek saa boo ko guuxee nga xam ne doo ko yàbbi te mën nga koo naan noonu sans suukar, quantité bi baax na noonu. bépp xeetu garab, bépp xeetu gàncax, nattukaay bu gaaw ngoog. bépp garab booy togg nga xam ne mën nga koo jëfandikoo te doo ci def suukar te waxaay gi du la gaañ, su duggee sa biir bi mën na koo organiser. moom day faj sibbiru. waaw xale bu mën a doon nga xam ne weesu na ñetti at ba keroog mu yam fukki at wala fukki at ak juróom, dee ko jox kaas 8 suba ngoon soo bañee mu sibbiru buñ tolloo ci jamonoy sibbiru. waaw du dem hôpital, day wér. waaw bu dee mag mën na koy jël kaas bu fees dell suba ngoon. waaye dafa am leneen lu man nag mooy seral tàngooru yaram. moom ni nga koy naane noonu nga ko mën a sangoo. xale yi nañ leen koy toggal di ci def tuuti xorom di leen ko sange, day wàcce tàngooru yaram wi suba ak bala ñoo tëdd ñu leen koy sange, day dindi tàngooru woowu. bu dee xale la nga xam ne amagul 18 ans mën na ciy jël kaasu 8 suba ngoon. dañ togg ko bam ñor xobi rek, kaasu 8 dañ ko togg mu saf mbànt, mu ciy naan kaasu 8 suba, kaasu 8 bala tëdd. waaw day faj sibbiru, day wàcce tamit suukar, la même chose. xeeti feebaru biir yi tamit noonu. leneen li ci ëppati solo nag mooy problème foie yi nga xam ne léegi daanaka nit ñi foo tourné moom la ñuy wax. tam nekk feebar comme feebar yi li may wax rek feebar moom feebar yi yëpp feebar la. benn bu ci gën a garaaw moroom ji daanaka nekku ci, ndax feebar yëpp day dal nit muy faatu, day dal nit mu ñàkk a faatu. waaye dañuy jékki-jékki nag comme àdduna ni muy doxee, génne benn feebar daal koy favoriser, daal di koy médiatiser ba nit ñi dootuñu am jàmm. comme kuñ ne moo la dal sax li lay njëkk a dal te mu gën a garaaw te mën a augmenter feebar bu nekk ci sa yaram man koo activité ak maanaam yëkkati ko mooy tiit. bu ne moo dara yow sa fit na tëfit, sam xel say nelaw dootu doy. te loolu mooy li gën a gaaw ci jox nit feebar mooy tiit ak jàq. boo gisee yàlla di ko tere rawatina ne jullit ñi, wala taxsanu, yàlla da koy wax lu bari ci alxuraan di wax jullit ñi. waaw bu leen tiit ndax yéen a nekk ci kaw, ndax ku gëm yàlla amatul lu la supérieur. ndax yàlla tiim lépp moom lépp nga gëm ko, dara waratulaa tiital, dara waratulaa jàq. ndax tiit amut, ndax fi nga nekk yëpp moo ko moom, yilif ko total, bind ko sàkko ko. kon looy tiit? bu dee ci moom nga jëm jarul tiit, ndax moo ëpp yërmaane ñëpp, ndax moo bind yërmaane ñi ji nga soxla ba di ko wuti foo mën a am ki ko bind. bu dee ci moom nga jëm jarul tiit, ndax ci moom nga jëm. bu dee ci àdduna jërul laqatu, ndax fépp moo ko moom, lu mu la bëgg a def la fa. kon jullit bi foofu la war a nekk. wa antumul ahlawna. waaw yéen ñi gëm yéene féete kaw. nit bu xasee gëm yàlla amatul lu ko féete kaw ci àdduna, amatul lu ko ëpp wëloor, amatul lu ko ëpp doole. jullit bi foofu la war a nekk. kon li nit ki war a moytu mooy tiit ak jàq ci lu dul yàlla nga xam ne dalay tiital. lu jar tiit
sa borom bi la bind moom la sàkk la defal la lépp mooy gën a seer mu defal la ko muy ay cër, defal la bët, defal la nopp, defal la tànk, defal la loxo, defal la biir ngay lekk muy rees, defal lay nelaw, defal la ngay xoole, defal la ngay dégg, defal la ngay xentu nget di ko mën a ràññeele, di nelaw di yeewu nga xam ne yooyu benn amu ci facture lu du sante ko yàlla ak jaamoo ko looy tiit. li la dal ba nga jàpp ne war na mën a teexale ko sa sago yàlla la, te bu dee dalaa nar a yóbbu rek ci moom alhamdulillah, ndax munoo dem fu gën yàlla, foo mën a dem ci yàlla ko gën. kon looy daw, adduna ji moo lay wat kaaraange gi na defal munu ko am faneen, te kaaraange bu dara munu koo yàq ci lu dul coobareem, ndax qul man ya'kulukum bi layli wan nahaari min arrahmani bal hum an zikri rabbihim muhridun. yàlla mi lay wat ci bëccëg yeeg ngoon yeeg suba yi nga xam ne bu génne woon loxoom ci yow waxuma la seconde cer sa sax dootu ko dund. kon jaam bi foofu la war a nekk. benn tawat bu tax nit ki war a firi di tiit amut. tawat boo digg ñu ne rey na nit dal na nit muy dund, te yàlla du làqatu ci tawat ngir bëgg laa def dara ndax moo la moom. li muy rey ci kaw lal yi moo ëpp nga xam ne dara du la jot, moo ëpp li muy rey ci tawat yi sabab la rek. ni nga xamee ne lekk sabab la pour suur, naan sabab la pour màndi, lépp noonu la mel. te lu ci nekk yàlla wane na ci lu confirmé wu ne lii du mooy doxal, moom mooy doxal, sabab la bu mu teg rek. waaw kon muy feebar yooyu nag, feebar du la dal ñu ne feebar bi kat daana la ngay tiit jàppee da ngay dee, déedéet. yàlla ragalul kenn ba di la xaar pour nga feebar mu rey la, wala mu ragalul kenn ngir di xaar nga génn def accident oto dugg ci oto mu accident la pour rey la ci, déedéet. fu mu la bëgg a rey foofu la lay rey. nit day nelaw sax du yeewu, nit day toog jékki-jékki ne kàdd, tëdd jékki-jékki ne nër. kon yooya wërta tax nit ki, ndax boo gisee ñuy wattandiku tiit ak jàq ci yu mel nii day yokk feebar. te dañu wax feebar yi gën a bon ci organes yi mooy tiit. nit li ko gën a gaaw jox feebar rek mooy tiit. soo gisee yàlla di ko tere, surtout sax ci côté jigéen ñi, jigéen moom ni mu gën a war a mën a wattandiku mooy jàq. waaw stress yàlla da koy tere. nit dara waru koo tiital wala mu koy jàqal wala mu koy yëngal lu dul yàlla, amul la neen. ndax li ci des lépp ki leen bind moo leen bind moom ko di leen doxal. te nag lum na ci ne moo lay rey munoo ca mucc, lum na ci du la rey danga ca mucc, ak luñ la man lu cooli bari nag. moo tax feebar yi yëpp yàlla indil ko rawatina nag moom yërmaanam ju yaatu ji nga xam ne moom la teg, nga xam ne lu ci nekk danaan lii koy faj. natt moom mun te ñàkk ci nit, yàlla nattoo la benn feebar, te nattoo gëm na ko nattoo nag indi na ay gàncax yi koy faj yoo xam ne ëpp nañ téeméer, mu man koo faj nga wér nga dem sa yoon. kon feebar yii ñuy wax yépp ni àddunay doxe ci wàllu médiation ak communication ak économie bi am mooy indi ñu jékkee favoriser benn feebar xëy dañu jël teg ko ci kaw nit ñi ba nit ñi boo demee hôpital bu ñu la seetee ne yow kat am nga virus sàngam dootoo nelaw, ngay firi fu ne nga dugg fa seetal coono boobu. loolu rek feebar la. sa cër yëpp benn dootul dox, nga tàmbali am problème. virus yi nga xam ne dañ doon nelaw yàlla defoon leen ñuy nelaw nga yee leen ngir tiit googu nga tiit. mais moo tax communication yi ñuy wax ak nit ñi feebar loolu mooy jiitu ci mu faj. dañ ko war a lijjanti. dangay dem hôpital rek ñu ne la tëll ab feebar te fekk moom la ko wax fi ne mënu koo confirmer, ay jumtukaayam la jël teg rek te fekk man lu ci bari du demee noonu. waaw danga am virus day nelaw tàmbali laa defar trace, waaw wutal la procédure ngay dem ak ñëw rek yow dootoo lekk dootoo naan. virus yi doon nelaw ci yow daal di yeewu tàmbalee lekk benn organe te fekk yaa ko teg sa bopp ak ki la wax loolu. moo tax nañu dimbali nit ñi ci di leen jàngal xam-xam te di leen ko jàngale anam nga gën,
ndax woote jëm ci yàlla sax ci anam nga gëm na ko yàlla bëgg ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana wa jaadilhum billati ahsan. kon leneen lu dul yàlla moom waxaale wu ma kenn lu ñu war a forcer kenn ci dara ba tax muy tiit di ñàkk ak dundam wala muy ñàkk addunaam loolu ci kirim yi la bokk, dañ ko war a wattandiku. moo tax feebar yi ñoom muy feebar foie yi hépatite yi ñuy wax A B C yépp ci yem, hépatite B beeg hépatite A beeg hépatite C beeg bu mu ci mën a doon feebar comme feebar yi. siburu li mu rey benn feebar rey ko ci àdduna siburu bii rek te nit ñi maîtriser nañ ko, kenn la tiitalut, day dal ni sax mu bañ a dem hôpital. te li mu rey sana wi yan chaque at mu ëpp fuuf li feebar hépatite di rey. banditisme bii rek li muy rey ci àdduna buñ ko xoolee mu ëpp fuuf la leneen di rey. tux mii ak naan sàngara mii ak lekk li ñu rey ci nit mu ëpp fuuf di feebar yi di rey waaw. kon bu ñu jékki-jékki fawul si benn feebar cancer ba nit ñi féer ñu teg ko ne la jëlaat indi hépatite teg ëllëg ñu indi feebaru jalis tegoon nañ jëloñ ko fi ay jamono. noonu daal la ñuy def àdduna rek nag waxtu wu nekk ak la ñuy économie fa seen économie jëm ak fa seen communication jëm te dara demewu ci noonu. feebar yi yëpp feebar la mu jaradu marat amul la neen dañ koy faj mu wér nga dem sa yoon waaw. feebar bu rey nit nag bu dal mu faatu dal na nit mu dund, feebar bu dal nit te wérut dal na nit mu wér. kon lii nekk ci nit ñi la mais du ci yàlla sunu borom moom matal na waaw. wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha loolu ci anam yëpp la. léegi nag feebar yii muy feebaru foie yii bokk na ci gàncax yi ci gën mooy mbante bii waaw. te nag lu simple la de jërul sori togg bam ñor rek kaas suba kaas ngoon ci feebar bi daal kaas suba kaas ngoon. li am solo mooy dosage bi bu mu weex ba ngeen naan ne lii kat weex na ba mënuma koo naan déedéet na weex gi yam rek toggal lu yam rek waaw. ngëbal sa nga bu xob togg mu ñor nga dolli ndox ba mu wóor na cafaay gi doy na ci yow mën nga koo naan te doo ko suukar te waxaay gi du ñàkk weex tamit te itam du weex ba lay lor nga naan kaas suba kaas ngoon amul la neen. surtout nag feebaru foie yi nga xam ne dañoo jóge ci nit koo xam daa naan sàngara ba tax maanaam res yi am jafe-jafe wala dafa tox ba res yi am jafe-jafe wala dafa jëfandikoo lu bon wala lekk bu baaxut ba res yi am jafe-jafe ak virus bu ñu la man di wax ndax virus bu ñu ko doon wax mooy virus ndundit la rek luy dund nga xam ne bët mënu koo gis faw jumtukaay koy xool gis ko loolu mooy virus. ndundat yooyu nag ay milliards lañ ci nit ay milliards yii yàlla def leen ñuy nelaw te duñu yeewu yii yàlla def leen ñuy yeewu ngir ku nekk organisation bi mu la teg ak système bi tax mu def la ci yaram doomu aadama nga di ko doxal ngir daa am loo yor. doomu aadama yaram mi lépp ay machine la maanaam lépp ay jumtukaay la lépp lu yàlla nos la mooy enzyme la boo xam ne bu sensible maanaam bu sew mu dugal ci nag li ñuy tudde ay hormonaat yuy doxal te loolu li ciy dox yëpp tamit ay virus a koy doxal. amul lenn luy dox ci àdduna lu virus doxal. virus mooy ay dundat doomu aadama li yàlla denc ñoom ci ay dundat buñ ko génnoon teg ko ne li mën a ëpp sax àdduna. moo tax yàlla waxoon ne wa fi anfusikum afala tubsiroon ndax du ngeen xalaat ci bind bi ma leen bind. yàlla ni mu ràbbalee doomu aadama ci ay mbir ci ay kawtéef te benn du ci jaxasoo loola suñ la ko démantelé woon fii maanaam tegal la ko di ko farañ fàcce benn par benn boo tuur nga fase àdduna ndax yéeme gum yéeme waaw. kon li ñuy tudde virus ak virus bu mu mën a doon li ñuy tudde ndax fi ñu tàmbale mooy xalaayaay li ñuy tudde ay secteur doomu aadama yaram yi secteur bu ak lu secteur yi bari nga xam ne ay milliards lañ rek ndundat yi doxal secteur yooyu ëpp nañ ay milliards waaw. ndax ni virus di amee mooy ndundat boo xam ne baaxut dafay yàq dara ci organu yaram bi benn ab cër ci yaram bi noonu la amee beneen virus beneen ndundat bu baax bu ñëw pour doxal loolu te mi ngi xaar nga jëfandikoo lu ko may doole ngir mu éliminer bee ngir mu yàqu ko ngir mu dindi ko ndax baaxut. noonu la yàlla bind yaram bi li lay judduloo di la màggal
ay ndundal lu ñu ne ci yow. lii yëkkati sa tànk yi di ko doxal, sa bëri di xool di mën a gis, sa baaraam yi di tàllalu, sa loxo yi di yooru di dem ak a ñëw, ngay ŋàbb, ngay fóon dara mu xeeñ, ngay xool dara di ko gis, ngay mos dara mu am cafka, mu am gu, lépp ay dundal la, ay wurus la yuy yow di dox loola. waxtu woo xamee ne nekkoo ci benn nget jegewu la, virus yooyu dañuy daal di nelu fi saa sa ñoom. su ko dara jub see loola war a xeeñ, dundal booba yow fontu ko jox la ko mu dem ci cerveau bi, nga yëg ko, cerveau bi partagé ko ci yaram, mooy séddale ko ci yaram bi, nga yëg ne nget sàngam mi ngi lay xeeñ. am yeneen dundal yoo xam ne ñoo war a ràññale nget yooyu ba nget yi duñ jaxasoo. xool tamit noonu, dégg noonu, gu noonu, yépp noonu yaram bi. boo lekkee li ko war a reesal, li war a dem cabinet, li war a dem am saw, lépp ay ndund da ko yor, amut lenn. sa xalaat yeeg sa bëgg-bëgg yi la noonu. kon ki amee feebar boobu war nay jëfandikoo mbante bii su bëggee wér. feebaru res bu mën a doon nag, ñun nag baat yu bari dañu ko wax ci tubaab nii rek, waaye mooy resoo am jafe-jafe. ban xeetu jafe-jafe la am? dafa bari diw, mooy res yi dafa solu diw ba diw gi mënatu koo régler, mënatu koo defar, nag jàpp ko ba def ko noo xam ne dafa niin bat, mooy res yu dem ba niin bat, mënatutoo doxal dara. waaw alkabit ad duhni, dara mënatutoo dox. waaw mel nga jël am ndab def mu niin bat, boo ci defee noonu mu mel noonu nga xam boo laalee sa loxo mu ratax, loo ci def mu yàqu ko, res day dem foofu, day àgg foofu. wala mu dem ba jëmmi res wi, maanaam càmpuur yi, maanaam sadiid yu sew yooyu wala buum yu sew yooyu nekk ci biir yàqu, kooku lañ tuddee, mooy mu dem ba res yi dafay yàqu nga xam ne dara muutu faa jaar, mu retour lépp nag comme biir bi, mu def ko ci diggante deru biir bi ak yàpp wi, sa biir daal di gonfale, mu def foofu ndox mi yi nga xam ne mu ngoon si yëpp mu bàyyi ko foofu, biir bi rëy, yi ci bàyyi ko woon deret ji fooroon di jaar amatu fu mu jaar moom tamit, ndax mootu koo liggéey def ko ni mu ko war a def ba man koo séddale ci yaram wi, partagé ko ci, sa bët tàmbalee jël, yaram bi tàmbalee am jafe-jafe. même bu àggee foofu sax, li ko def foofu moo koy dindiwaat foofu, mooy da ngay jël gàncax boo xam ne tiwoo yooyu, buumi sew yooyu lay ñëw réparé waat ko. da amul lenn luy yàqu lu mënta defar, loolu moom xel mi yan ñëpp d'accord nañ ci ne amul lenn lu mënta defarwaat, rawate na nag bu àndee coobe rek sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne dara tëwu ko. te nag baneen bi ci gën a wér mooy fonk gi yàlla fonk nit ba ne ko tegal naa la sa kanam lépp loo bëgg a jëfandikoo, yoon wi ngay jaar muy xam-xam. xam-xam amut lu mënta lijjanti, loolu moom fu ne mën a cee d'accord. moo tax bu àggee foofu nit ki war naa mën a jëfandikoo saab boobu. am na yeneen xeetu gàncax yuy dimbali buum yu sew yooyu, muy sadiid yu sew yooyu wala yoon yu sew yooyu, dara ji waroon a jaar te fat wala mu dem ba talaf, mooy banku ba dara mutu faa dugg, mën faa dugg tàllal ko. ndax ñaar rek koy waral, jëfandikoo diw gu bari ba jëfandikoo suukar su bari. ci feebar bi daal mu bëgg koo faju, li gën a gaaw rek mooy suukar moom na ko arrêté, suukar su doole sii. ka àgg foofu nag laa wax, ku feegul moom mu problème, boo wàññee rek mu dañ, mais ka àgg foofu day bàyyi suukar dolli, mooy jël dara suukar ko di ko naan, jël dara def ca diw di ko jëfandikoo da koy baax, jël dara def ca meew moo xam ne meewum armiñoo la nga xam ne dañ ko liggéey, bépp xeetu meew bu ñu liggéey nga xam ne yàlla bind ko ca naturel na ko yàlla bindoon da koy baax. su bàyyee yooyu tawat si arrêté moom dootul yokk moom, mu door a jël nag gàncax yi koy faj. nii rek la. waaye ci tënk, feebaru hépatique yi yëpp BAC bu dee ci waxee nu ñun
mun wolof mooy res wu am jafe-jafe maanaam res woo xam ne dafa doxatul nam war a doxe ndax benn dafa bari diw wala suukar si da koo jàpp wala res yi dafa wow wala dafa niin bat wala dafa dellu res yi dafa dellu mooy dafa wàññiku ngir benn feebar bu ko dab wala posen bu ca dugg wala tooke ju ca dugg subaa nag nga naan mbante mii day raxas tooke yooji day raxas diw googi day raxas suukar soos yi ci tënk lu gën a leer waaw te jëfandikoo gàncax li ci lor rek mooy nga jël ca quantité bu ëpp déedéet baaxul da ngay jël quantité bu yam bokk na ci quantité bi gën a yam nag mooy lépp loo ci jëfandikoo caf ka yam togg ba ñor caf ka daal di yam kaas bu yam suba ngoon jeex na nii rek waaw jëmi mbante mii tamit yemul ci dindi jafe-jafe foie yooyu mooy res yooyu waaye feebaru biir yi yépp nag ginnaaw bu dee faj feebaru siburu yi comme ni ma waxee woon ki siburu bu dee xale la nga xam ne amagul 18 ans kaas bi suba ngoon bu ko xasee romb nag kaas bu mag suba ngoon jeex na waaye nañ ci sang xale yi day seral tàngoor woowu te nit bu tàngooram yéegee benn solution lañ mooy bi war a njëkk a def li ñu war a njëkk a jël ci ay matukaay ci moom mooy tàngoor yu wàcc ndax li fekk tàngoor yu wàccul rek jéye ju ni ma naam nit saa bu tàngooru yaramam yéegee li mu war a njëkk a def balaa jublu ci dara mooy ne tàngooroo wàcc ba noppi bu tàngoor wàccee rek jàmm na ñooy mu door a seet leneen lu muy def mais tàngoor yu wàccuwut ngay continuer di def leneen maanaam ngay wëy di gën a def leneen di wut ay sol déedéet fexeel ba tàngoor yu wàcc te tàngooroo ci la man dara ñaareel ba nañu wut xobu poftan di ko teg ci suufu tànk yi di ko fanaanoo sol kawas di ko fanaanoo bokk na moom tamit ci liy xëcc tàngoor woowu di ko dindi bokk na ci liy xëcc tooke ji ne ci yaram wi waaw kon xobu mbante yi tamit di ko togg di ci naan kaas suba ak ngoon bokk na ci li gën a mën a faj siburu bokk na ci li gën a mën a dindi tooke même ki dara jëlu sax bu war naa xëy jël benn kaas ngir lan mu wàññi suukaram ngir lan mu wàññi xoromam ngir lan mu wàññi xeetu tooke yi nga xam ne mooy jóge ci ñam yi muy lekk surtout ñam yi nga xam ne lépp léegi dañ ko poudre lépp engrais la nga di ko dugal sa biir loo xam ne boo ko tegee jinax du ko lekk gunóor dootu ko bënn ngir engrais nga lekk ko am na poson nga naan saab-saab boobu maanaam safara nga naan mbante boobu mën a dindi loolu waaw ak yeneen foofu daal lañ koy tënk ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq te di ko sàkku ci yéen waaw am na sang bu laaj ne saab-saab bi naan pëndax bi baax na maanaam naan pëndaxu saab-saab maanaam lépp luy xeetu gàncax dañoo am ay xeet lépp luy xeetu xob yi dañoo am ay xeet koo ci xam ne xobam nekkut luy togg waaw nekkut luy togg kooku mënees na ko naan dara nekku ci te saab-saab bokkut ci togg dara foofu nag wuute na fi ak neb-nab neb bi day togg moom moo tax sungufam néewu ne dee su ko jëfandikoo mu dugg sa biir moom jëmmi sunguf si waaye kon lu yam lay doon ndax moom fu mu bari rek bu fa yàggee mën naa togg dara waaye bu dee xobi saab-saab yii moom nga def ko sunguf waxuma na nga fekk sunguf suy jaay nga jënd ko nga jënd te itam xob tamit da ci am lépp loo xam ne xob bu sew la maanaam nekkul xobam dafa woyof loolu boo koy jëfandikoo la gën mooy nga weer ko ci ker waaw xob yi dañoo nekk ñaar ay xaaj am na ci xaaj boo xam ne soo ko defee ci naaju day jël ferñeent yi bu woyee ci naaj
ba yàgg ci xañ na sax du wow rek nii waaye bu fa yàggee mën naa jël ferñeent yi ndax seeni xob dañoo néew doole seen degré daa bëriwul. bu dee boroom xob yu mag yépp nag kooku mënees na leen a weer ci naaj lu ñu gën a fendi ba ci xob yi ñu weer ci kere yi ñu weer naaj ndax xob lu mu gën a fendi moo gën, lu ndox mi gën a set rek moo gën, moo xam bi nga weer ci kere la moo xam bi nga weer ci naaj. waaye bu dee saab-saab bii moom li gën pour mën a garder ferñeent yooyu ndax limitation naaj bi nga dun weer ko ci naaj dara du tege dara da cee néew de mais degré jant bi doo ko mën a limiter. naaj bi nga ko war a weer dafa am façon xeetu naaj teewul sax mënees na ko weer ci naaj ndax bu fekkee xam nga degré bi mais comme xamoo degré naaj yi fi mu toll tout le temps kon da nga koy weer ci ker ngir mu garder ferñeent yooyu. soo wee nga def ko sunguf soosu nag nga def ko ci ndox mu tàng naan jëmmi ndox ma baax na. sunguf soosu nga di ko jëfandikoo ci lekk moo xam cere la moo xam ceeb la moo xam lu mën a togg dara nekku ci parce que ci yi rees la moom day rees lépp loo xam ne day rees loola dara newu ci moo ceeb bi ñuy lekk pepp cere ji ñuy lekk ñooyam lépp gàncax guy rees la waaw bi ko yàlla bindee pour ñu lekk koo tax ak pour ñu mën koo naan dara newu ci. waaye nag bul fekk suñu dëbb rek nga xam ne la nangam nga jënd man moom loolu duma ko li gën daal mooy xob waa ngi nii moom nga weeral sa bopp wala ku la wér bokk ne moom la. soxna Ndeye Maguette ñu ngi lay delloo nuyu siyaare yi di siyaare ñëpp rek di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix di sant yàlla sunu boroom di ñaanal sunu réew mi ñu nekk ñëpp am jàmm ñëpp am tawfiix wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.